defe ngeen réew mi moom sëñ bi ñii lañ koy bàyyi nii rek la ñuy bàyyi réew mi nii 53 milliards nga ne booy jënañ ko dugg ci gaal yi pourtant lii de njaay misil waxoon nañu ne am na ñuy fay booy di leen fayal yoonu microcora ak ñiy dugg ci gaal yi pour ñu génn réew mi abal leen ko njaay misil de waxoon na ko ñu weddi ko waaye yow mii xanaa boo rusut yàlla nga rus sénégalais yi baa nga rus say doom 53 milliards nga ne jox nga koy booy dem ci géej waaye léegi ñun jox ñu suñu wàll ñun ñu demul jox ñu suñu wàll da nga ñu koy jox force yéen ngeen yore woon réew mi daa neex moo tax kenn amul woon dara yow mi yer suñu 4 milliards dëkk Touba maa ngi ñëw ci yow sama wàll danga ma koy jox suñu xaalis billahi danga ñu koy delloo 4 milliards nga ne taalib suñ Touba nga dëkk Touba nga dëkk Touba rek doy na sëkk ak doylu nga détourné 4 milliards yaa bon